Allo, assalamu alaikum. Dikkati naa. Dikkati naa. Jàmm ngeen fanaan. Tey waxtaan wu xam solo laay wax. Waaw. Waxtaan wu may wax tey mooy lu ma doon xultu démb bu may lekk rek. Waxtaan wu may ñëw tey di ko wax mooy ñun jigéen ñi nekk bitim réew fii suñ xamee jëkkër surtout jigéen ñi xam ne fañ sëy ba tas wala jëkkër ja dee wala ñu sëy ba tas subhanallah ban façon ngi jëkkër lañ soxla loolu laa ñëw pour explain ko tey ngeen xam ko. Like leen ma vidéo bi te seddoo ko please. Allo. So ñun jigéen ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew fii ak even Africa sax lii jigéen ñi ñëpp la in general jigéen ñi nga xam ne ñu ngi xamee ay njaboot wala suñu xamewul njaboot sax jigéen in general façon jëkkër bi mu soxla moom laay wax si jigéen joxane fa gëm boppam respect boppam fonk boppam doyloo boppam xam moom mooy kan façon jëkkër ji nga xam ne moom la mën a séyal te moom la soxla moom laa leen di wax si parce que fa mel ni yéen xamu leen ko ndax xaw ma ngeen a sibbutu waaw yéen a ko tay nag waaye dinaa leen ko wax ba tey waaye yéen a ko tay dofu leen jinne jàppu leen ngeen di dof-doflu. Hello, yéen a ko tay that's the reality boo dinaa leen ko wax rek anyway waaye yéen a ko tay xam ngeen ko look at me xam ngeen ko hey number one sëy ak loof ci boppam sëy ak loof ñooy ànd ñun community bi dañ feebar ba xay dal ñu moo tax ñu séparé de tout ñu ne sëy ak loof àndu sëy bokkut ak loof sëy jaamu yàlla la luy love mooy ngay def jàmm di ko wax di wan nit ki mbëggeel ak yërmande love is not just courant yi ngay sentir noonu non love mooy ni ngay loofee sa doom yi loofee ko sa xarit loofee ko sa yaay loofee ko sa baay loofee ko sa bokk loofee ko surtout nit koo xam ne fa la loof ni nga koy loofaatee bu fekkee ne seqoofu leen dara ci kaw lal sax suy sa xarit la suy sa boss la si liggéeykaay bi suy ku nekk la buy sa dëkkandoor la ku manti do ku la won mbugeel ak respect nga won ko mbugeel ak respect di def jàmm di ko wax muy def jàmm di ko wax loolu mooy love duur courant yi maas noonu ci yaram wi noonu moo tax tubaab yi ak yeneen xeet yi suñ tasee ak yow xees lu courant yi maas duñ lay wax ne la I love you
parce que xam nañ ne courant yi rek du wut love. fa ñuy xaar ba yàgg ba xam la ndax nii nga mel comme ni may wax nii ñu soog laa wax ne I love you. seetlu loolu te ñun africain yi nag courant yi buy maas rek ñu tëb ci péelu I love you mënuma nelaw. that's not love. loolu courant yi maas rek la. sa courant yaa ngi maas parce que borom danga ko like mbiram daf la neex courant yi maas. love lu ñuy jëf la action la lu ñuy jëf di ko waxee la du wut courant yuy maas rek loolu moo tudd love non love lu ñuy jëf di ko waxee la. nga gis ab xaj sax nga won ko love dimbali ko, gis mbaam nga won ko love, gis nag nga won ko love dimbali ko mu tënkoo dara nga dimbali ko, gis ganaar gu tënku kët goo xam ne fa ñuy létt mees ñun loolu fañ ko daan def suñ ganaar yi fañ ko daan xam ba tey foog naa ñu ngi koy xam da suma yaay ba tey fay yar ganaar te suma yaay fay yar ganaar yi fa ñuy tënkoo mees ba kawari mees yi raw ci seen xeel yi nga jàpp ganaar ga jël paaka dagga kawar ga dimbale ganaar ga firi ko loolu loof la ndax ganaar ga ngay séqoog moom dara non loof mooy nga def jàmm wax ko. boo ñëwee ci dëkki tubaab yi dëkk fi sax tubaab yi nga xam ne dañ xam loof dañ lay may jàmm. tubaab yi xamut loof buñ tasee yow ne la nii nga dellu sa dëkk soo liggéey ak ñoom doo xam jàmm xamuñ loof. loof loo xam ne la nga koy def doo seen matandi ki nga nopp oo not nga koy jox nit ñi yëpp. waaye ñun soo gisee ñu jël loof bi ñu nit ku ñuul di ko jox jàmbur yeeg mbokk yeeg yeneen nit ñi te duñ ko jox kiñ neexal si néeg bi wala kiñ takk wala ki ñuy séyal. ñu ci bëri duñ def loolu. it's because ñun fañ ñu jàngal depuis bu ñu nekkee xale fañ ñu jàngal nu ñuy ponisee nit nu ñuy métitalee nit. soo dañ koy joxe si biti soo ñëwee si néeg bi doo ko joxe pour nga ponis nit ki ci néeg bi mu torox waaye du ne mënoo koo joxe nga bëgg mu torox ngay defanteeg moom. because ñun buñ duxee gune suñ waajur yi dañ ñu jàngal defante li ñu jàngal si defante jàngaleehuñu ko dara si àdduna loolu la nit ku ñuul xamul te feeg nit ku ñuul wetut ba xam loolu nit ku ñuul dana yàgg xalaku dana yàgg xam sëy yu bon dana yàgg xam métit dana yàgg xam xàq dana yàgg ñàkk te toskare. parce que nit ku ñuul boo nekkee gune gu ndaw lu la sa waajur yi di njëkk a jàngal surtout even su dul waajur yi sax sa mag yeeg nit ñi nga dëkkal ci kër geeg liñ lay njëkk a jàngal mooy jikko ju sew te soxot te peti te métti di jàpp sa noppi di ko kete di la xët di la bémax di la ponis di la xaaye lekk di la xaaye lii. suñ gisee nit ñëw ñu kafre su nit ka demee ñu kete la ñoppati la timpa la suñ àndee yow si biir nit ñi sax di la timpa di la métital di la ñoppati di la kete sa nopp yi di la jàngal ne nit nga koy ngay xam ñaari face ngay xam ñaari xarkanam benn bi pour nit ñi benn bi pour bu soxot bu bon bi pour néeg bi. this is serious. how you don't know this is very serious not joke. moo tax nit ki suy sëy ak yow di seem jikko buñ ko doon def la lay indil. nit ki bu mu nekkee xale lu muy dund biréenam bi fa koy nataal di ko kaste comme film di ko xame di ko kaste di développe boppam. suy dund jàmm jooj lay développe ba mu fees suy dund musiba loolu lay développe ba mu fees. des na si moom nag su magee mën naa riiwaaya biréenam bi waaye ay xat lay jël du caaxaan ay xat lay jël pour mu riiwaaya biréenam bi riiwaaya ni muy xalaatee dafa war a jàng loolu si expert yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey. man loolu laa nekk di jàng xat yi yëpp kan mooy jàng loolu nobody cares. ñu nit ku ñu duñ read book duñ déglu sax vidéo bu baax dañuy waxee borom dof. gisoo man ñu bari ñu ngi wax ne dof laa te ñoo la gën a xam ne ñoo ma gën a fàngaañu ba xenu seen daal la xam nañ ne li may wax ko dof du ko wax waaye bëgguñ koo dégg bi ko xam nañ ne lu baax la te dëgg la. loolu yëpp métit wee ko waral métit wee tax kenn bëggut a dégg jàmm. métit boo ko xamee doo bëgg a dégg jàmm lu bon rek moo lay bégal lu baax du la bégal lu baax fa lay fidd. you're like this is boring ana lu bon li yes oh yes métit noonu lay def doo bëgg a xam doo bëgg a déglu lu baax. waaye loolu yëpp boo ko jàngul doo ko xam ba moytu ko boo ko riidul jàngoo ko si expert yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey
boosi docteur yi yëpp scientist yi nga xam ne dañ lay wax sa brain bi nu muy doxee ak soo dundee nangam nu muy doxee ak noo koy fajee soo leen dégluwut yow nooy xamee sa feebar bi. ñun africain surtout ñun africain yi dund dóor ak toroxtaane bi nekkee xale te ñun ñu bëri ñoo ko dund ñëpp war a faju waaye kenn ku ne yaa ngi jéllale naan nothing jotuma man dara jotuma Ami Jóob soo waxee ne mu ne faju moom moo war a faju yow mi may wax ne maa war a faju nag yow yaa war a ñëw ñu faju parce que xam nga man génn naa ne nañ faju génn naa ne maa ngi faju yow miy daw réalité di làquta sa jikko ji mu ngi lay defloo sa li nga dund mu ngi lay defloo sa jikko ji bon ji xam nga ko moo tax bëggoo maa dégg lu ma wax rek nga xam ne Ami Jóob a mel ni man lay wax nga daw yàlla xam foo jëm dëppal te wax dëgg gi allo te jàkkarloo dëgg gi loolu rek a fi sës àddina dëgg rek kay mujj man ma ko xamee laa noppali ko dëgg rek mooy mujj exactly African society because buñ nekkee gune su ma waxatee ñu ne Ami Jóob ñoo na di wax négative it's not like that buñ nekkee gune dañuy jàngal soxot ak defante gune su ko moroomam dóoree sax wala moroomam saaga ko nga ne ko demal xeex ak moom dóor ko lu tax doo ko dóor xeex ak moom su ko moroomam dóoree mu daw nga ne ko looy daw demal fayee ko dóor ko yépp yaa ngi koy jàngal soxot ak defante te yëgoo ko ndax yaa ko tay wala ngaa dof moo tax ñun ku fi xam jëkkër wala jabar borom do sa ennemi jëkkër ja do sa ennemi jabar ja do sa ennemi ñun ñu ci bëri si ennemi lañ xamee soo defee benn borom def fukk taxaw ne teewu di la xool man sax su ma xamoon tey jëkkër joxe ne fay def lu bon danaa defantee moom di ko seetaan du ma ne di defante waaye dinaa ko seetaan lay lu ma war a def du ma ko def waaye du ma nekk def na lii may def laa déedéet man moom defante mënuma ko moo tax may daw man c'est boobu ma say téeméer yoon waaye du ma toog ci say di defante xalaatuma ko sax man du ma toog di defante benn doomu aadama njaay boo xam ne understand mu la rek dama lay bàyyi fa saw mel ni mosuma laa xam te move doon waaye du ma nekk di defante yow topp la defante yow who the hell are you jaraloo ma ko benn doomu aadama njaay jaralul ma loolu nobeexuma la ko du ma nangu tam nobel def ma slave def ma jaam may dar si sa kaw nga def ma xaj may dar bi ko I love you who the hell are you lu tax man ma di la love te yow love ma who the hell are you ay waay yow man maa lay love mais yaa ma gën a sey ndey wala lan man maa lay love di dar sa kaw yow nga def ma xaj man ma topp la di dar sa kaw di jooy guddee bëccëg who the hell are you loolu su ma gisee nit ñi di ko def réema ma dee jàpp si ñoom feeñ dundul àdduna moo tax nit jaral leen loolu man nit jaralul ma loolu te duma ko mës a jaral ni ko juddoogut xamee woo ko góor yaagu correct rafetee woo ko I don't care it's like I hate myself at that point ni ma koy gisee mooy su boobaa man buggatuma sama bopp at all yow rek yaa ma soxal man duuma dara man su fekkee maa ngi dund métit for exemple dem ba mag war a taxaw toppatoo sama bopp fonk sama bopp bugg sama bopp respecté sama bopp def jàmm ma taxaw di toroxal sama bopp comme métit du ma dundoon ma weegu ne ma di ko defar sama bopp kon léegi man maay sama ennemi bopp te man jarul may wax métit du ma dundoon kon jarul may wax ne nit ñi dañ bàyyi di tege métit parce que man I love métit I like it te man I don't even love myself I don't care about myself maa nit ñu ma tegoon métit woo ñoo xem nit ñoo nuñ ma faale wutee wala nuñ ma abusé or whatever maa ñoo ñoo xem and worse noonu laa ko dee gisee we are in the same boat exactly te ñun because community bi dañ soxor ñoom ñu ci bëri soo leen waxee lii duñ ko bugg xam na nit ñu bëri ñoo xam ne suñ la buggee nga wax leen li may wax ni loolu du leen neex dañuy wax ne kii dafa rëy dafa gëm boppam ba mu ëpp kii dafa yabaate moom mooy kan dafa fuuy kon kii mënta loof nit li ñuy xooxee loof mooy yow nga loof leen ba doo loof sa bopp nga di leen wax ne sax sama baxee may dee sama baxee may xaru bu ma bax wuy yaay bu ma bax sama baxee ma xaru di jooy di hëkk kii yuuxu loolu moo leen di gënal ñu ne waaw that's nice kii love na ma te listen to this it's not like suñ feelee like that now dañuy nekk nit ku baax si yow di la respect di la fonk di def jàmm di ko wax fa ñuy jël loolu ñoom ñu ci bëri fa ñuy jël loolu taxañ ko sànni ko si bin bi na def la ngay xaj gannaaw buñ feelee like that fañ lay def ngay xaj xamoo loolu
it's not like yow soo leen wanee ne su ma la xamul may dee it's not like ñoom dañuy def seen bopp nit because of that dañ lay respect non because dañuy bëgg nga def noonu pour ñoom ñu feel good soo leen wanee ne man su ma la xamul may dee fa ñuy feel good because dañ xamee métit nit ku dund métit noonu lay def dafay wut loo xam ne loolu mooy tax mu feel good lu mu manti no rek dana ko xam moo tax ñun African community ñun ñooy gën a jënd yére ci àddina si yépp te ñun ñoo gën a ñàkk te ñun ñooy gën a jënd yére takkaay ak xeesal ak ñun lu ne rek ñu jënd lu ne rek ñun àddina si ni ñuy jëndee yére ak ni ñuy yàq si li ñuy yàq ci ay takkaay ak ay bagage benn àdduna du ko defee noonu te ñun ku la gën a ñàkk moo la gën a mën a jënd lu seer bu koy leb ak bu koy sàcc ak bu yuus taatam yi di ko jënd ak yépp yoonam néew ci this is sad because métit wi nga dund xam nga boo jëndee dara ngay feel good nga sol ko nga feel good moo tax nga di ko def ba pare nit ki soo xuloog nit soo gisee nga di ko tànc ba jant bi so nga waxal ko xaddu naag lu ci biiram pour nga feel good du looloo tax pour nga ne ko waaw wiin naa ko rey naa ko pak gañe naa ko wiin naa ko man la bëgg a fontoon naa ko wane man moo tax nit ki bu jotee yow lu ndaw rek nga tëb tañ ci juróom-ñaari maamam di réeku gisoo ñun li ñuy def loolu yëpp métit wee ko waral gisoo ñun li ñuy tux ak li ñuy naan ak li ñuy laalante ñun Afrique ñun nit ku ñuul li ñuy laalante ñun te ak li ñuy laalante ak koo xam ne waruñ koo laal ñun nit ku ñuul ñooy càmp yo ngi laal ku ñu warta laal adduna bi yëpp xam nañ ko ñun nit ku ñuul ñooy càmp yo ngi tëdd ku ñu warta tëdd démb rek laa gis benn jigéen nit ku ñuul ñu ngi ko interview ci kii lifin boobu foog naa Gaana la fa xam benn YouTube channel bu ma dee seetaan Gaana la nekk daf dee interview nit ñi nga xam ne dañ dund métit gu nekk jigéen gi baayam fa tëdd ak moom ay xat te baayam bu muy tëdd ak moom fa ko doon wax ne yow góor ñi ñëpp nii la ñuy def ak seen doom yu jigéen yi sekkare la boo xam ne góor gu ne fa koy def ak doom ju jigéenam du man rek ba ko laajee bàyyi lu tax nga di ma def lii xat yi yëpp te yow nga jut ma lii baaxul waroo ma ko def sama bàyyi nga mu ne ko déedéet bàyyi yëpp nii la ñuy def ak seen doom yi fañ ko dul wax rek moo tax ma ne la bu ko ma sa wax boo koy wax danaa la rey ndax su boobaa man ngay weer te yeneen bàyyi yëpp seen doom yaa ngi leen suturaal góor goo gis nii lay def ak doomam ju jigéen xoolal loolu rek guneeg jigéen gi mu ne gëmoon na ne loolu dëgg la parce que noonu la magee ak baayam ba bés ba ko yaayam jàppee ak baayam yaayam fa ko mbéj di ko dóor naan ko lu tax waxuma ko di ko attaqué dégluwut gune gi sax fa ñëw rek song gune gi naan ko lu tax waxuma ko gune gi dina mënta wax sax naan ko suma baay naa nga wax yaay ji attaque ko te fekk gune gaa ngi tiit te rus te gune gi mu ne moom dee rek la bëggoon fa daan ñaan yàlla lu tax yàlla reyu ko loolu moo ko jaaxal ba pare koñ bi yëpp yëg ko di ko ñaawal di ko buli fu mitti ñi di ko ñaawal gannaaw moom bu mu dundee métit googu léegi koñ bi yëg ko di ko mere di ko ñaawal di ko ree naan ko kii bàyyi ma ko doon tëddee kekkeek te mu ne bàyyam bu mu ko doon tëddee noonu nit ñi war a jàng ci vidéo boobu la vidéo boobu nit ñi fañ ci war a jàng english la nag soo ngeen buggee dinaa leen ci defal link bi jox wax leen link bi ngeen seetaan ko english la naa leen ko yónnee link bi ngeen seetaan ko ku bugg fañ ci war a jàngee ndax baayam bi ko mu ko doon tëddee baayam fa ko defoon ennemi ci bëti nit ñi ba pare def ko mu nekk gune bu dëgër bopp te bon lu mu wax rek mu ne ko ngay fen ak wut ay evidence di create some problem create something pour gune gi nekk fenkat pour gune gi mel ni fenkat la daal loolu yëpp baayam mu ngi ko doon def pour ëllëg si biir bu nit ñi xamee gune gi lu muy def gune gi su ko defee nit ñi ne gune gi fay fen moom su ko weddee su ko defee nit ñi ne wax nga dëgg ba pare baayam fa ko def ba create ko ak seen benn dëkkandoor bu góor bu célibataire pour koo ko tëdd ak gune gi pour gune gi ëllëg su fekkee nit ñi jàpp gune gi wax na su ko defee baayam ne déedéet kële moo tëdd ak moom te kooku ba mu tëddee gune gi fekk gune gi mu ngi xala nekk jànq bu ndaw booba ba mu tëddee gune gi fa ko foo meg soo ne kër gi yëg nañ ko mu meg soo ne jàpp na ko mu jàpp lu ko fekk moo ko arrêté yëpp yi gune gi nettali na lu tax mu xam ne baayam a ko arrêté yëpp vidéo bu gudd la
non loo foog ne moo tax baay ji ak baay jooj ak yeneen baay yi def jikko yu soxor seen doom yi loo foog ne moo tax ñu am jikko ju bon jooj it's because community bi boo nekkee gune lañ lay jàngal soxot di wax yu soxot nga di ko dégg ñuy jëw yu soxot xarit ñëw dugg ba génn nga nekk di si mbiram di waji kool keneen ki di jëw gune ga di la dégg xam ne diw mu fi jógee ngay waxtaan ak moom di kaf ak moom ngay def yu fi evil yi gune gi ne ok ndeke nit ñi nga war a mel nga war a xam ñaari xar-xanam ñaari kanam ak ñaari gémmiñ kafre su borom demee nga di ko jëw yu xendu ci téléphone bi di ko jëw yu soxor for no reason ba mu defee nangam def nangam ba mu ma defee nii ma def ko nii ba mu defee diw lii mu def ko nii rek la mel nu mu bonee nu mu soxoree nu mu liixee nu mu naafeexee nu mu laaxee nu mu liixee gune ga di déglu te fekk léegi yaa ngi doon kafa moom di reex ak moom te ëllëg si biir tam danga continuer di kafa moom di reex ak moom gune gi di ko gis xamoo ne gune goo yaa ngi yàq àddunaam kon soo xamee sa jikko yu bon nanga ko nëbb gune yi waaye ñun duñuy bàyyi xel gune ñu nikku ñu duñ bàyyi xel gune soo nekkee joboot xamee ay gune sax far wu ne nga indi sa néeg ci kanam gune yi jinne ju ne nga indi fa gune yi di ko gis nga di leen jàngal jikkoy caga ju bon jooju gune yi suñ nekkee gune dem daara wala ñu dem école wala ñu dem yoonu nekk si kër gi nit ñi di leen duur di leen toroxal di leen def yi fi soxot di leen xas di leen gëdd di leen tuutil soo gisee almudi ci mbedd bi nga xeeb ko tuutil ko randuma randu fi jógal fi yow tilim bu bugg a dee dangeen a tilim randu bu fi jógee dangeen a tilim te lakkale yéen bokkum yéen waaye jàngal gu nekk almudi googu nit ne ko doomu adama njaay nga koy xeeb te xas ko te tuutil ko te métital ko te su gune nga magee di ko def nit ñi xam jabar di ko def mbala jos di ko def nga ne gune nga bu mu ko def su ko deful nu muy def yow loo ko jàngal ne ko mu def ko bu magee moom laa lay laaj ñun nit ñi ne ci community bi te di ñu def luñ bëggul yépp dalee ko ci président yeeg ñëpp government nit yi government yeeg ñëpp everybody lu ma jaaxal lu tax man seen mbir safut ma mooy lu tax man suma community bi faalewu ma ko mooy maa xam ne ñun ñoo jàngal community bi niñ ma gune gu ñu am jàngal ko lii ba pare nag gune allo salaamaaleykum waaleykum salaam ami naam ça va ça va bien nga am jàmm yow de ngay noos waaw maa ngi si jàmm kay gën naa la dégg yaa ngi noos de ak sa sikkiñ bi solu bam jat noosuma dara yow kay yaa ngi noos déedéet yow mi yaay noos ci topic laa ne suma topic yi du jeex yi la ma ne si topic laa ne suma topic yi du jeex yi la yow foo ne nii maa Espagne foog naa duggoon nga fi keroog de xam ne woo jabar waaw fàtte nga ma fàtte mu la bu baax de waxal naa la fàtte xam ne woo jabar xam ne woo jabar dégguma xam ne woo jabar déedéet kii amul dara kii célibataire la moo tax ngay solu waxuma dara ba léegi kii célibataire la célibataire xam naa ko moo ami jóbayam xam naa ko moo tax mu xëy solu bam jag kii kay waxoon naa la dama bëgg ba léegi waxuma dara xanaa foo xamul jigéen ñoo xam ne mën nga takk foo xamul jigéen ñoo mën a takk ndax bëggoo leen foo xamul ay jigéen ñoo mën a takk laaw foo fi nga ne noonu xamul ay jigéen ñoo mën a takk gis nga ku ma bëgg di moo tax moo xalaat ko nga bëgg ma wutal la déedéet balaa nga ma wutal ka nga moom yow nga bëgg ma man yow man nga bëgg waaw yow noo ma ñemee man nga xam ne saa yu nekk maa ngi ñëw suma vidéo yi di wax suñu jikko ju baaxul ji man bëgguma góor gu bon de te dégg nga li may waxee si vidéo yi ten non yow góor gu baax nga ragaluma loolu yow góor gu baax nga wala nga xam fit rek man góor bu baax laa di boobaa
bañ seeyante di nga xam ndax góor bu baax la wala góor bu bon la. luy góor gu baax si yow. ah yow kay yow xam nga du góor bu baax. góor gu baax mooy lan wax ko ma dégg. déedéet yow xam nga góor bu baax wala xam nga ko. xam naa ko kay. ah léegi nu mu mel léegi. déedéet du ma la ko wax di kon nga koy xam yow waxal rek. déedéet en tout cas daal man xam naa. yow pël nga. pël la waaw. waaw pël yi dañ dee mën a loof kay suñu xamee da right woman waaye pël yi bañ bugg yëf yi takk seet bu ndaw de takk gune. non te man bugguma wujje man tubaab laa ku ma takk man rek jeex na. ah. waaw ñemee fu ma wujje de bugguma wujje. ah kon baax na bu dee da ngaa jàpp ba mu baax doo am wujju mais. jàpp du ne maanaam tubaab laa wax de du ne man nit tubaab laa ma ne jikkoy tubaab laa xam ne foofu laa wax ñemee fu mu. déggoo li ma la wax ma ne boo jàppee ba mu baax doo am wujju mais boo jàpp ba mu baax di nga am wujju de. ah loolu de liy problème bi mooy yenn góor yi fa ñuy wax loolu jox pour ñu takkal la ñaareel parce que yow suñ la waxee loolu it sëy du xare badar ku la ne sëy xare la fay fent borom fa miin fitna miin coono te tërkiis ci coono moo tax yow ngaa war a da suma xarit di ma yërëm ma di la yërëm ñu nekk best friend. waaw warumaa ne ci xare di fu ma toll maa ngi na xaaral ma def lii ndax yàlla bu ma xam wujji woy xaaral ma def lii ndax bu ma xam wujji. I don't want that. maa bëgg a xam jàmm rek relax nga nekk suma xarit ma nekk sa xarit ñu dund non man tamit comme li ma bëgg daal nga yërëm ma yërëm la xam nga respecté ma respecté la ñu xaritoo xam nga. waaw kon lu tax nga di ma tegal ay sart naan ma soo deful lii danaa la wutal wujji parce que man du ma la def loolu du ma la wax ne la bébi soo deful lii danaa la ba wuti keneen. non. damay nekk rek ak yow like nicely like for example du ma la wax ne la by force nga def nangam guddi gu ne wala nangam wala mu wuti keneen I don't know. loolu la. I don't know foog naa suñ góor yi dañ dee wax jigéen ñi loolu noonu just pour ñu wut lay pour ñu wuti keneen léegi ni ñuy def mooy suñ dee ba ay xat ñu bëgg a wut keneen fa ñu nekk di wax jigéen ñi naan ko waa yow sax waxoon naa la lii bala ma laa takk ne la su fekkee ne nekk matoo may su fekkee defoo naa nga man meloo ni ma neex may wut keneen te yow fi mu ne meloo ni ma neex waaw te fekk loolu lay la waaw loolu lay la de loolu bugguma ko man li may su ma sañoon daal ku may takk nga may wax ne rek waaw man nuy naa mel te fekk noonu nga mel mooy ne yow buggoo ñaareel ñu d'accord si loolu nga takk ma. d'accord baax na dëgg naa la. man mënumaa wujje maa fiir te si butu te mënumaa wujje di xalaat ne suma jëkkër fay dem te dëkkale di ko nangam. non du ma la takkal wujju dama lay tooñ bu dee bugg nga ma kay du ma la takkal wujju. ay soo. waaw. yow ngay wax rek ak sa sikkin bi la nga mel ni américain yooyu. kon doo ko. anyway man fa xam ñu ma bugg sax fi mu ne nii moo tax bot yeah jërëjëf really apprécié naa ko waaye fa xam ñu ma bugg xaw ma ne kan laa siy jël waaye fa xam ñu ma bugg ñu bëri. kon baax na war nga maa jël man nag nga bàyyi ñu. yàlla baax na you never know. xanaa bëgg góor bu am sikkin. ankay fa rafet ba bugg a dee. kon jeex na. yaa ngi mel ni américain yooyu ak sa càq bi. jërëjëf. fa rafet kay macha allah. jërëjëf kon. déedéet góor bu rafet nga kay moom. loolu la. kon wutal ma keneen bu dee yow nangoo kay nga wutal ma keneen. macha allah danga xam. ah. dee dugg si live bi ren léegi tey jigéen ñi nañ la follow nga follow leen incha allah jigéen ñi single bëri nañ maa ci gën a tuuti. souvent ni ma lay woo yenn saa doo ma jël moo tax. baal ma yéen su ma dee wax dara du ma dee bëgg a jël kenn ba ma pare xam nga suma wax rek du jeex. am problème dëgg naa la. jërëjëf waay Malick. ok merci. thank you so much. njaaraama. ok. allo. nit ñaa ngi jógati ne fañ may takk démb vidéo bu ma def naan xaw ma jëkkër garab yi sax xam nañ jëkkër xam naa moo tax nit ñi jógati nit ñi xamuñ ne man ci comédie rek laa dëkk jëkkër ji bugg naa ko boo xam nañu ma topp already ñooy sax xama fu may mujjee ak ñoom waxuma laa ñeneen ñu xees don't worry about man xam jëkkër and stuff nañ jos wax mu mbiri community bi rek loolu boo gën a important dan ami jóob ak jëkkër allo Penda Penda bi lay maa la bugg a mit ba su ma ñëwatee Gambie naa ñëw mit la insha allah Penda billahi yow ak nu mu tuddati sax Seera
suma ay sister ngeen léegi you're part of my life now comme ay sister rek laa leen def léegi honestly so lu ma doon waxaati sax comme ça love comme ça tey for exemple su doon kii moom a takk or just kenn ci nit ñi may topp ok nañ use loolu as an example léegi li nga xam ne man moom laay def ba sëy bi du dox man suma wàll li nga xam ne su ma ko defee sëy bi du dox ak li nga xam ne su ma ko defee sëy bi dana dox ak moom li nga xam ne su ko defee sëy bi du dox ak li nga xam ne su ko defee sëy bi dana dox loolu laa bugg a wax waaye nag ñaanal ma ndax soo ma ñaanalut mais fàtte man suma wàll li nga xam ne moom laa war a moytu xam naa ko de te duma ko def de ndi man duma sëy fi mu ne nii ak góor goo xam ne bugg naa ko mu bugg ma may tey ko def lu yàq sëy bi non waaye ma koy fàtte because may tiit ma koy fàtte ba focus si moom yi muy def yi nga xam ne fay yàq sëy bi soo utul ci yooyu laay focus moo tax may la ñaanal ma wala su ma fàttee nga fàttali ma su ma fàttee wax jigéen ji wàllam nga fàttali ma ndax man jigéen ci seen wàll ma koy fàtte saa yu ne ok so for exemple jigéen yoo xam ne dafa sëy ba tas one da children xaaral ma commencé si gune yi daf dee mun a nekk problème te daf dee mun a indi jàmm gune jigéen yoo xam ne dafa sëy ba tas xamee gune lu tax góor yu bari di ko ragal mooy gune yi loolu mooy dëgg gi gune yi daf dee tax when you come to Sweden visit me oh okay I will come there inshallah one day I will visit you inshallah gune yi su fekkee ne jigéen ji sëyam bi tas na gune yi daf dee mun a indi problème te daf dee mun a defar sëy bi su fekkee jigéen ji mu ngi xamee ay gune dafa des ci gune yi ñaata xat lañ ak gune yi seen jikko gune yi neexu ñoo yar surtout gune yi bitim réew parce que gune yi bitim réew doo mun a nekk di leen dóor yenn dóor yi loolu du tax ñu yaru te loolu daf lay di indil beneen problème suñ magee boo oytuwut te dafay indi sa digganteek ñoom tam problème soo ñu bari duñ bugg a dóor gune yi waaye xam na ñuy dóore nag waaye yenn yi soo leen dóorut te xamoo ak ñoom connexion yaroo leen yenn yar yi wala yow sa bopp yaa ngi def yenn jikko yi bi nga leen di yar xam yenn xarit yi xam yenn jikko yi xam yeneen gune yoo xam ne sa xarit yi ñu sa xarit yi xamee yeneen jikko seen doom yi xamee yeneen jikko di jaxasoog sa doom yi ba yàqal leen seen àdduna yàqal leen seen yeneen jikko yi ba gune yi xamadi daal xamuñ yar loolu problème bu rëy la dee indi si sëy bi jigéen ju xamee doom du neex te bugg a sëy nag xalaat doomam yi xool ban façon ngi jikko lañ xamee balaa moo dugg si benn sëy te jigéen yu bari duñuy bàyyi xel loolu soo xaaral ma focus gum si jigéen ñi su dul loolu su ma tëbee dem si góor gi rek dinaa fàtte jigéen ñi seen bos jigéen ji nga xam ne sëyam bi fa tas dafa bugg a sëyaat jërëgéen jëf laay gal leen ma vidéo bi ngir yàlla te seddoo ko very important vidéo moo nekk nii jigéen ji nga xam ne sëyam bi fa tas tam bugg a sëyaat jarul muy xàddi di gedd sëy di toog def boppam miserable toog gedd góor ñi wala mu nekk di xamantu ay far non waaye li mu war a def mooy mu développe boppam développe doomam yi nekkul just pour su sëyaatee de waaye pour mu xam jàmm rek in général su sëyut sax ndax gune yi soo leen dimbalewul développe too gune yi ngay xam ay xarit yoo xam ne yaruñ seen doom yi wala seen doom yaa ngi xam yeneen jikko sa doom yi di def xarit yooyu seen doom yi xarit mbala sa doom yi seen bopp di am ay xarit yuñ warta xam waaye mënoo si dara mënoo leen a yar because gune yi duñ lay déglu because yaa ngi nekk di leen dóor di leen soxote di leen yar de wrong way wala nga bàyyi leen ba gune yi yàqu soo leen di dóor di leen soxote doo leen di mën a yar fañ lay def ennemi te soo leen di bàyyi tamit doo leen wax dara tamit yaroo leen ba tey it's complicated waaye this video is not about that su ngeen bëggee ma def video about that ngeen waxal ma waaye dama si bëgg a boole loolu tuuti rek because loolu tam dafa important yépp si la bokk su fekkee yaa ngi xamee ay gune yi ci sëy bi lañ bokk so yow nit ku xees kii ñëw nga ko war a respect ndax gune yi mën koo respect benn ñaar gune yi seen bopp
nga leen di war a di leen mun a may lu ñuy wax ak lu ñuy def ci sëy bi waaye fa xam fu muy xem te gune yi nga leen di wan ne kii seen baay la def na si ñoom su fekkee ne gune yi yaru lañ te nga xam ak ñoom jàmm duñ ci ràng xuloo ak defante naa duut suñ baay waxuma la seen baay la like seen baay la moo leen jur waaye nga wan leen ne seen baay la bi ko suma jëkkër la dafa des si gune yi ndax dañ xam contact ak seen baay wala déet su fekkee xamuñ contact ak seen baay su leen neexee ñu wooyee ko baay wala ñu wooyee ko turam des na si doesn't matter but won leen ne dañ war a respect kii dañ ko war a treat comme seen baay that's what I mean dañ ko def comme kii seen baay la buñ ko seetee just because of góor gu ñëw si néeg bi la wala góor gu sëy suma yaay la wala nangam nañ ko gisee ne kii seen baay la laygal leen ma vidéo bi ngir yàlla te séddoo ko su fekkee ne gars yi gisee nañ góor gi noonu ñu di ko respecté yow tam nga di ko ngay respect góor gi su yàggee gars yi nañ miin loolu noonu waaye gune su dee dañ xamadi def góor gi muy xaj wala góor gi ñëw ba pare xamut nu muy buggee gune yi mu bugg leen a yàq fekk yow gune yi yaa ngi leen yar ay xat nga xam rule xam système boo defee doxalee gune yi ay xat mu ñëw ne fay jaay ne fa baax ñëw ne fay jaay ne fa bugg gune yi tax mu bugg a génnee sa système boobu yépp sànni ko yenn yi loolu du dee dox because yenn yi système bi nga xam ne moom nga xam ak gune yi xam nga seen jikko xam nga nooy jëfee ak ñoom xam nga kenn ku ne lu noo jikkoom léegi moom su ñëwee si sëy bi xees xamagul gune yi seen jikko dafay jaay ne dafa baax it's not like fake yenn yi mun naa lekk real because buggut gune yi nga wax leen dara wala nga def dara su gune yi defee dara or something léegi dafay bugg a nekk di dimbale gune yi sooy wax ak ñoom loolu tam daf dee indi problème su gune yi defee dara yenn yi yow nga ne yaa ngi wax mu ne la bàyyil xale yi loolu bàyyi ji su ko bàyyi ji jur gune gi sax su oytuwul loolu daf dee indi problème ak ki yaayam nag xam na yaay yoo xam ne dañ soxor te naqadi deret te mën a dóore te soxor te fañ war a def seen bopp nit waxuma loolu waaye ba tey loolu ngaa war a wax ak yaay ji fu gune yi newul ngay waxee ak yaay ji allo jërëjëf laygal leen ma vidéo bi te séddoo ko fu gune yi newul nga wax ak yaay ji ne ko gune yi day nangama nangam bi ngay def ak ñoom xëpp na de ñu ngi leen di wax xëpp na wala su fekkee fa leen di dóor nga ne wax ak moom mu ba ko fekkee fa leen di jox punishment yu xëpp nga wax ak moom ne ko lii xëpp na te gune yi soo leen di def lii mën na leen a yàq seen àdduna suñ magee dañuy xam stress daf leen di développer stress ñu mag naan maa xamee stress bi ko suma yaay lii la ma daan def nangam nangam wala suma baay lii la ma daan def surtout gune bitim réew nga xam ne ñoom loo wax rek ñu ne maa stress nga wax ak moom waaye ngay wax ak moom fu gune newul su yaay ji mooy def lu ëpp wala baay ji yépp ngay wax ak moom fu gune newul waaye doo ko wax si kanam gune yi di ko wan ne di wan gune yi ne kii dafa dof wala kii lu muy def waru koo def fay tax gune yi yëpp borom def ko xaj te su boobaa yàq nga borom digganteem ak gune yi so it's very important muy baay ji wala yaay ji ku ciy def lu mu war a def ak gune yi nga wax ak moom fu gune yi newul very important so loolu tamit war nga koo wax ak borom loolu yëpp loo war a wax ak borom la nga ko war a wax ak borom bul xaar ba borom di ko def déedéet nga ko war a wax ak borom balaa bés bee ñëw waaye borom tam danga ko war a may ci gune yi mu wax ak ñoom doo ko wax ne ko gune yi alaawuloo pour wax dara parce que maa leen jur déedéet nga koy wax ne ko gune yi nga leen di def comme sa doom nga wax ak ñoom su dara xewee yar leen ak loof bu leen yar ak gëdd ak yuuxu parce que miina guñ la yar leen ak loof ba ñeme la gune xanaa gune gu xamadi te beew de waaye man maa si suma doom yi for exemple soo leen wanee loof rek ñu loof la baak automatically yow soo wanee gune gi loof ak yar ak teggin ak loof gune gi daf lay loof automatically dina la déglu xanaa gune yoo xam ne dañ xamadi xam na jigéen yoo xam ne seen doom yi dañ leen yàq bañ mel ni soo mu xaj day ñooñu dama leen dee yërëm jigéen ju yàq doom ma lay yërëm gune ga gune soo ko buggee doo ko yàq ndax yow mi koy yàq mën ngaa dee anytime soo deexee borom nu muy def ñun moomuñ suñ bakkan yi just because waajur lañ kenn ñaanul gaaw a dee waaye day war a fàttaliku ne àdduna bi ñun moomuñ suñ bakkan that's the reality gune gi soo ko yàqalee àddunaam yow boo fi newul kan mooy nangu nonsense ñu ngi ko jàngal noonu kan moo koy jël kenn du ko nangu kon nag gune gi nga ko war a def mu mën a xam jàmm si àdduna mën a xam nu muy doxee dëgg defee dëgg
def lu jaadu li mu war a def dëgg, fonk boppam, respect boppam, xam nu muy protecté boppam si àdduna ak nu muy dundee si àdduna yow or not. gune gi soo ko jàngalee loolu yow boo dee gune ga du sonn te gune ga fu mu dem du sonn, waaye gune gi boo ko jàngalee xamadi ak bu cëtiku fu mu dem dana sonn booy dund sax yow sax doo am ak yow jàmm, waxuma la keneen. boo deexee nag waxi nopp day gën a torox. jërë ngeen jëf, like leen vidéo yi te séddoo. kon doom nga koy yar, waaye yar du dóori soxot, loolu moom duma si mës a ànd. yar du dóori soxot, xaaju koo do. yar ngaa war a respect borom, te yow sa bopp ngaa war di def jàmm, di def dëgg, di ko doxal yow borom di ko gis. doo nekk naaféq bu soxot aka def jikkoy soxot aka jëw yu soxot aka fen aka def jikkoy soxot gune gi di ko gis ba pare nga bëgg moom mu nekk gune gu baax. di doo seen woog lay daal. ngay nekk ni ku clean kuy def jàmm di ko wax gune gi di ko gis ba pare ngay def ak moom jàmm di ko wax, di def ak yeneen nit ñi jàmm di ko wax. won ko loof, won ko respect sa bopp yow, fonk sa bopp ba nga xam ne boo koy jàngal loolu dina yomb parce que gis na la ne yow noonu nga mel. yooyu yëpp ci la bokk. waaye doo ko mën a jàngal doo opposite loo xam ne nexoo di ko def nga di ko jàngal. that's not gonna work. du work si mag, du work si xale. so beneen bi li dee nekk problème mooy waaw xale yi daf dee nekk problème su fekkee jigéen bi mu nga xamee xale góor gu xees ñëw si àddunaam dëkk ak moom si néeg ak xale yi te xale yi dañ xamadi mbala moom ak góor gi waxuñ nuñ war a def ak xale yi, wala xale yi xamadi, wala xale yi fiir tam xale yi dañ ko dee def. du ñëpp ak i xale yi dafa des yenn façon xale la. yenn xale yi dañuy fiir again surtout bu dee xale yu xamadi la. fiiraange gi dafay yàq, daf dee indi problème léegoo léeg daf dee tax xale bi du like góor gi wala jigéen ji bu dee jigéen la commencé di fiir di indi problème. surtout bu dee xale boo xam ne danga ko yàq, surtout bu dee yow koo xam ne nga doo dee seetlu dëgg, danga dee faral nit ki jox bi ko yaa ko jur. su boobaa su borom di def yëfi fiiraange bala di def dara bi ko sa fiiraange yow doo ko seetlu, doo ko gis, nga koy faral rek. nit ki soo ko buggee taxul nga di ko faral all the time, loolu du bugg nit, loolu yàq nit la ak naafeq. yàq nit ak naafeq la ak féeg. nit ki soo ko buggee nga koy wax dëgg parce que dëgg rek kay mujj. allo jërë ngeen jëf, te ngay doxal dëgg ak moom, te nga koy wane ko moom si xam dafa war a doxal dëgg. doo seen mata borom gune la on not. waaye ñu si bëri dañuy bugg da wrong way. even mag sax fañ koy def ak moom bugg nit ki tax lu nekk rek nga ne waaw yes and then after nga ñëw sonn, boo sonnee na nga commencé bugg borom def dëgg te fekk passé na yaa ko minal yes. so loolu nañ ko baxeel foofu. beneen bi li jigéen ji di def loo xam ne dana dafay tax ba sëy bi am problème mooy jigéen ji su duggee si sëy ba pare te ñemewut. mel ni Ami Jóob man nekkul ne dem su ma ñemewut sëy wala ñemewuma dara tamit su ma si duggee damay continuer di ragal non. man bu ma gis nii fitu gaynde laa xamee su ma paree pour def dara dama ko dee def wholeheartedly su ma ragalee sax te damay dem wholeheartedly du ma fa dugg di cof. nit ñi nga xam ne dañ dee dugg si loof di cof muy góor muy jigéen loof yi léegi ñu bari ñoo ko dee ragal parce que léegi nit ñi xam nañ luy loof, nit ñi xam nañ lu jaadu ak lu jaaduwut muy góor wala jigéen. waaye tam nit ñi dañ mën a fen te mën a play game. loolu moo tax léegi loof yu bari nit ñi di ci dugg di ragal parce que ngay ne maa bañ kii nax ma mais maa bañ kii play ma game. keneen kii di wax loolu kon du ngeen mën a dugg 100% ngeen di cof. waxuma ne ngeen dugg 100% straight away la non, waaye cof bi ak i cofam ak na ngeen di cofantee. waaye commencement bi fu mu jaar ngeen cofante tuuti ba ci kanam ba ngeen gën a xam naa loolu. ba ngeen gën a yàgg xam naa loolu. ni ngeen gën a yàggee borom ni muy def ak yow su yàggee da ngeen di gën a xóoluwante, kenn ku ne dana xam ndax boromam mu ngi committed or not waaye jigéen ji su fekkee mu ngi dugg ci sëy bi tey cof ak i cofam comme nu ma ko waxee. waaye su fekkee jigéen ji mu ngi cof te góor gi di cof wala góor gi xam yeneen jikko fay jigéen ji fay gën a yàgg ci cof mi di cof rek te soo oytul cof moom mooy tas sëy bi
parce que jigéen ji fay cof bi ko xelam dalul waaye yow yaa ngi tax muy gën a yàgg ci cof mi because yow nekkoo di def li nga war a def ba tax xelam mi mën a dal mu relax mu joxe 100% te bàyyi cof yi muy def nii laygal leen ma vidéo yi please te ngeen séddoo ko you understand what I mean Penda yaa ngi dégg lu ma wax teddu yéen a ngi dégg lu ma wax yee Fatou ñam jigéen ji suy cof mooy ne hóoluhut góor gi tam suy cof mooy ne hóoluhut waaye ak i cofam su fekkee ne maanaam jigéen ji mu ngi dugg si sëy bi te moom hóoluhut góor gi mu nekk di seet téléphone am bekka di ko check fu mu wicc mu di ko check aka jos di ko check di ko over check daal di ko too much check is not good ngay relax rek te jàpp si yàlla te dem 100% te relax te calm down loolu rek ngay mën a def gi nga àdduna fu mu jaaree nga jàpp si yàlla that's the reality loolu mooy natural loolu mooy original àdduna original ak natural rek mooy dox xanaa xamu ne li boo ko xamee rek sa àdduna yëpp xam jàmm àdduna original ak natural rek mooy dox lépp lu fake du dox te du yàgg te dana yàqu lu yàgg-yàgg te fake dafa métti sax fake xam nu ko nit mën a dundee fake dafa métti saa yu ne ngay putoon a masque di fake just be real soo fu mu jaar nga jàng nga relax si biir sëy bi ngeen def jàmm te di ko wax kenn ku ne def dëgg yow jigéen ji defal dëgg rek te def jàmm deel wax boroom dëgg te deel def jàmm te di ko wax te yaakaaral boroom bu ko gisee as kii ñëw na waaye mën naa am du toog naa nga non gisee ko as xam naa jëkkër bu baax dañuy sëy bu baax bu dagan nga jël ko 100% soo defee noonu rek di nga nekk jigéen bu baax automatiquement waaye sooy wax xaaral ma oytu xaaral ma check ko doo mën a nekk jigéen bu baax loolu moo lay kale yow dangay def sa part rek li problème bi mooy sëy kenn ku ne fa war a def lu baax li mu war a def rek te baxee li ci des yàlla bu ñëpp defee noonu rek sëy yëpp du kenn du am problème waaye kenn ku ne fay ne di cof aka lifin moroom ka di cof moroom ka di cof moo dee indi problème léegi beneen bi nga xam ne moo dee indi problème mooy jigéen bi daf dee miin dëkk moom kenn su fekkee jigéen boo xam ne dafa miin dëkk moom kenn te miin independent surtout yeneen jigéen yi dee suukool liggéey yeneen liggéey yi dafa def ban liggéey lay def liggéey yoo xam ne mu ngi koy jox xaalis bu bari oo jox ko xaalis comme xaalis bi góor gi xam wala lu ko ëpp sax da kanatin yeneen jigéen yi loolu dañ dee nangu loolu yàqal leen seen àdduna soo dañ dee xam loolu te bugg a xam jëkkër bi ko jigéen lañ waaye duñ mën a xamee ñaare parce que loolu moo leen di kale soo léegi ni ñuy def mooy dañuy foog ne ñoom ñoo ëpp góor gi xalal ñu nangam tax ñu yab góor gi def ko xaj du jigéen yi yëpp nag bon ak i jigéenam def góor gi muy xaj fàtte ne yow loo xam-xam xalal ngaa soxla góor gi moo gën a xam doole xalal gi góor gi lay xéeg yaramam mi lay xéegee sa xalal ji mënta jënd yaram mënta jënd original góor xanaa mu jënd góori nylon yi ñuy jaay ci internet bi góor yaay yi ñuy tabax noonu di ko jaay loolu de sa xalal ji mën na koo jënd nga ko order from Amazon waaye propre góor yaa gu xamee deret góor guy nokki di dox a ko wax xame ak góor yaa am guy dund fooguma ne Chinese yi mën nañ koo defar ni ko noonu ñu am xaalis dëgg ndax ñoom ci seen bopp man xamuñ góor yaa yi ko rek ñoom Chinese yi kon yow bul fàtte loolu bul fàtte ne góor gi nit la te góor gi moo gën a xam doole xalal ji ngay liggéey and stuff bu ko fàtte soo ko nee di fàtte di cof ak di yëpp góor gi fa koy xam te loolu fa koy kale fay tax loof fa xam yu koy kale loof ndox moo xam ne la fa mel ni mu ngi si xur di daw te xur wi boo neexee di ko kale di tabaxaka def ay yëf ba xur wi du mën a daw xur wi fay nekk di forcer naan la bàyyi ma dem nga naan ko doo dem moo waral xuloo yi ci loof yi yëpp xuloo yi ak seytaane yi nekk ci loof yëpp li ko waral mooy surtout loof boo xam ne boroom daf la loof dëgg
borom fa bugg nga bàyyi ko mu loof la te nanguwoo ko yaa ngi koy kale because yaa ngi def lu nga war a def di ko kale du la mën a loof fekk baxoo ko nga def the reality nga def dëgg def jàmm du la mën a loof nu mu la war a loofee moo tax mu ne di yuuxu di xultu di complain di mer léegi su fekkee yéen ñaar yëpp a ngi defante loolu nag da yéen ñaar yëpp a ngi xaaye kenn ku ne naan dooma mun a love right now bu ma love right now dooma mun a love right now mooy kenn ku ne a ngi def lu mu war a def su ko defee kenn ku ne a ngi yuuxu kenn ku ne a ngi mer ngeen ni foo di kalexante rek mel ni ay gune yu ndaw di kalexante rek ba sëy bi tas bala ngeen ne ci safara suus rek di ko dund ay xat waaye is better ngeen def dëgg gi def jàmm yi léegi yow góor gi soo ko xamee sëy ak moom te nga di ko kale di cof di ko kale du la mën a loof fuli comme mooy jigéen joo xam ne mu ngi am góor gu bon du ko mën a loof fuli sëy yu bari góor yaa ngi wax naan jigéen ñi baaxuñ nangam is because ñoom ñooy kale jigéen ji ñoo def lu ñu war a def jigéen ñi tamit góor yaay complain because jigéen ñi ñooy kale góor yi duñ nangoo relax rek nit ñi nopp leen ñu def lu ñu war a def so it's like that jërëgeen jëf ngoyaan yi dee ngi nii I love them duñ may sàppi so it's like that ba pare ñun community bi tamit dañ yomb xam lu ñu sàppi loolu moom is another video community métit bi nit ñi dund moo tax lu nekk rek fa leen di sàppi ku dund métit noonu la sa mind bi du dee relax sa mind bi du mën a doyloo dara nga war a faj métit bi nga xamee sa mind bi du mën a doyloo dara lu mu xam rek ñaari fan mu sàppi ko love or not music or not lu ne rek moo tax ñun woy sax buñ ko dégloo ku dund métit dëgg bu dégloo woy ñaari yoon ñett rek wecc ko tëb ci péelu lu mu dégg lu mu xam ñaari fan lu la sàppi ko love or not ku dund métit dëgg noonu nga koy xamee moo tax ñun africain ñu mel nii lu ñu xam rek ñaari fan mu sàppi ñu métit yi ñu dundata today cooking I'm not planning to cook today we're just gonna eat what's in the house gis nga it's tomorrow I want to cook benn ceeb bu weex I want to cook it tomorrow not today I don't cook every day in this house standing there cooking for hours every day no that's not how I live my life in this house gis nga love bi nga war a prepare sa bopp bala see dugg for example am na yenn jikko yu bari yoo xam ne def soo xamee jëkkër comme ça man kii nu ma laajee ne ma ndax looy togg tey ma ne ko tey togguma lu si néeg bi la lañuy lekk lu fi nekk rek baax na su fekkee yaa ngi xamee jëkkër yenn yi doo ko mën a def dafa des si ban jëkkër la xam na góor yoo xam ne ñoom dañ easy soo togg tamit lu nekk si néeg bi mën nañ koo lekk waaye am na góor yoo xam ne bàyyi foog nga togg su fekkee dem nañ liggéey ba ñëw duñ bugg a ñëw fekk lekk xamut fresh lekk xam nga lu ma nii dafa des ak i góoram soo loolu yëpp yow doo mun a wax ne man suma jëkkër su demee liggéey ba ñëw fekk yow yaa ngi si kër gi xam nga time pour togg waaye doo togg just because yow doo togg bët bu set ngay defante ba tey yaa ngi kale nit ki yaa ngi cof yaa ngi kale nit ki pour bum la loof parce que yaa ngi won nit ki ne ko yow nga maa takk léegi dëkk nañ waaye léegi dañ dëkk pour ñu defante dëkkuñ pour ñu am jàmm moo tax man xam naa chance pour togg maa ngi ci néeg bi xendu fi defuma dara wala lu may def is not serious mën naa togg yow nga dem liggéey suba ba ngoon nga ñëw togg xamut because man bëgguma togg te yow doo ma forcer xam nga yeneen jigéen ñi dañ dee xam that mindset of man duma tàmbali loo mënta continuer su ma fi nekkee di togg every day loolu laay continuer te loolu duma ko def ak i góoram pa am góor ñoo xam ne fañ soxot fa ñuy wax ne lu ma lekk démb duma ko lekk tey te togg yu bari buñ fanaanee lay dàq waaw togg yu bari naturel su fanaanee lay dàq ak i toggam waaye togg yu bari
surtout togg yoo xam ne soos la su fanaanee lay dàq nga tàngalaat ko ba mu bax si kuka bi waxuma microwave de microwave tàngali tayal bu bon la te microwave fay joxe feebar microwave safara bu fa dee génnee tàngoor bu fa dee génnee di tàngal lekk baaxul ci wér gu yaram ku koy yuus waroo koo yuus saa yu ne mooy machine yi ngay dugal noonu bés baaxul waaye xam nga ñun duñ jàng mbiri wér gu yaram xamuñ si àdduna dara machine yooyu baaxul ku koy yuus bët bu set ngaa repp du loo war a yuus bët bu set ku ciy tàngal maalo ngaa tayal te maalo ma du tàng du baax du neex maalo ma nga ko war a tàngal sa kuka ba wis si ndox dëpp ko wàññi ko mu tàng ba saas mel ni fraise maalo soos ba nga tàngal ko ba mu baax bu dee ceeb la sax di seem nga wis si tuuti ndox dëpp ko tàngal ko ba mu saas fay mel ni ceeb bu xees nga ëlbati ko tàngal ko ëlbatiwaat ko tàngal ko loolu ci ne xam na góor ñoo xam ne loolu faalewuñ ko waaye xam na góor ñoo xam ne it fay soxot te naqadi deret waaye léegi si time jigéen ñi laa nekk nii fa ñuy wax ne I don't want lekk bu fanaan just because fañ soxot mooy comme góor ñi ma lay wax ne ñun fañ ñu yar ci soxot boo duxee gone ñu di la ponis di la def jëfi soxot di la ponis di la def jëfi soxot soo magee yow it ngay ne di ponis nit ñi di leen def jëfi soxot moo tax ngay bañ maalo moo xam ne démb lañ ko togg wala soos boo xam ne démb lañ ko togg maalo mi mën nga koo toggaat tey sax bu dee bëggut maalo mu fanaan nga baxalaat maalo baxal maalo du dara waaye soos bi bu fanaanee lu ci ne nga def ko ci fridge bi mu fanaan boo xëyee baxal ko fay gën a neex soos moom bu fanaanee lay dàq te ifin ceeb sax su fanaanee nga def ko si fridge bi su bët setee nga wis si ndox dëpp ko wàññi taxal bi su tàngee ba saas fay mel ni ceeb bu xees ak ay neex I love it loolu lu ci ne waaye nit ko soxot te mën a ponis nit fa war a faj boppam mënta loof kenn te ñun loolu moo bari si ñun nag nit ñi nga xam ne fañ dund soxot ba soxot mën a ponis nit bi ko noonu la ñu yaree ñooy ñëw nag di loof nit ñi nag di def nit ñi noonu di ponis nit ñi façon bu ne fañ la koy ponis kaw lal sax mooy li ma doon wax démb kaw lal sax ñu ponis la ko di la def yu soxot mbala di la xaaye sa boppam mbala di la def yu soxot di la bañ a bégal si kaw lal bi di la xañaan a bégal luñ la war a support duñ la support suñ la waree lëng fóon la sax duñ la lëng fóon la suñ la waree jëndal dara wala ñu bégal la duñ ko def mën ngaa jëndal nit ki ifin buy fleur la sax suma maas yi fleur I love it xam jëkkër joxe def lay jëndal flower ñëw lëng la jox la flower suma maas yi yu ñàkk fayda yooyu rek I love it waaye suñu góor ñu bari duñ xalaat loolu sax wala duñ ko def suñ xamee ne bëgg nga ko sax ñu di la ponis duñ ko def soo defee lu ndaw rek ñu jóg di la ponis yenn yi jigéen ji boo sëyeeg moom mën naa def yenn yu ñàkk fayda jikko yu ñàkk fayda it's not like dafa bon is dafa tiit fay xalaat ne yow mun ngaa ñëw ba pare jàmb ko wala nangam fay tiit di xalaat ne hey man mbaa lu ma def nii sax baax na ma xamoon du ma def lii kii soo autour fa mu ñëw def ma lii soo yow yaay calm down rek nga ignore nga ne kii fa foog ne man baaxuma moo tax muy def lii xaaral man ma woon ko ne ku baax laa su yàggee dana relax léegi yow soo nekkee di def jàmm di ko wax di calm down di ko ignore si yeneen jikko yi ñàkk fayda wala nga wax xamoon ne ko bébé xamal lu tax ngay def nii wala ngay xalaatee nii waaye man li nga foog ne moom laa doon duxuma ko relaxal rek nga jàpp si yàlla man dama ñëw fii pour ñu dund jàmm xam nga su yàggee dina calm down mu ne ok waaye su defee su tiitee rek nga gën koo ci peelu su tiitee ba cof wala mu tiit ba ci peelu rek nga tëb ci peelu fay gën a tiit di gën a cof yooyu ngay cof yéen ñaar yëpp ngeen di naaw su yàggee sëy bi tas loolu yëpp a ko dee waral yéen ñaar kenn ki moo dee njëkk a commencé cof ak tiit andeen keneen ki follow keneen ki topp ko li waral loolu mooy ñu te sëy li expert yi sax wax nañ ko ñu ne sëy yéen ñaar yi su ngeen meree kenn dafa war a calm down sëy yéen ñaar yi su ngeen di def lu ngeen wattade kenn dafa war a calm down sëy yéen ñaar yi da ngeen war di bàyyi xante xel di wax kenn ku nekk xam wax ne ok xaaral ma wàccee sama bopp waaye nekku ne kenn ku ne moo war a wàccee boppam saa yu ne kii taxaw fii rek non kii dafa war a xam ne ok xaaral ma wàccee sama bopp kële xam ne ok xaaral ma wàccee sama bopp waaye ñu nit ku ñun xamuñ loolu moo tax suñu sëy duy xam jàmm parce que ñun dañ rëy ta soxot ñun ñu bari fañ rëy ta soxot ndax suñu waajur yi noonu la ñu yaree suñu waajur yi dañuy dee yar ak rëy ak soxot ndax waajur yi seen bopp dañ rëy ba sibbutu waajur yi nit ku ñuul rek ak rëy waajur yi nit ku ñuul fay mel ni gaynde gu taxaw laa la wax
ba pare ne la man fi mu ne nii lu ma def baax na lu may waaj a def baax na ndax man sama moytuwut ngay dee ta xalaku doj laa te yow yaay nen bi soo ma dalee dee su ma la dalee nga dee sotop noonu lañ lay wax pour blackmail la. léegi nag ñoom lu leen neex def yow nga ne bokk ci koñ bi jikko jooj lañ lay yaree nag yow nga miin jikko jooj nga roy ko si ñoom parce que gune li ngay def du ko li ngay wax du ko def li ngay def lay def te loolu la nit ku ñu xamul gune li nga koy wax du ko def yow li ngay def loolu lay def kon nag defal jàmm lu mu yàgg-yàgg dana ko def bu ko deful tey dana ko def suba kon defal jàmm xanaa moom mu màttu rek te wax ne lii duma ko def bu may dee sax ndax lii suma waajur def nañ ko waaye baaxul waaye seetloo ko ñun ñu si bëri lu suñu waajur yi def te ñun ñu ne duñ ko def fa ñuy ñëw def ko te duñ ko tey seetlu ko rek xanaa nga bàyyi xel dëgg kon nag xamal ne gune li ngay def loolu lay def kon nag defal jàmm yow yaa war di bàyyi xel rek si love bi daal it's a long topic su ma fi wax bët set te téléphone bi caaju léegi tey mu dagg sax te su daggee damay dem du ma si boora di ko caaj damay dem waaye yow yaa war a pare tam nga xalaat lu tax nga bugg a xam love lu tax nga bugg a dugg si love su dee sa sëy bi tas na te yow yaay jigéen ñi nga xam ne buggoo góor wala soxlawoo góor danga dee wax ne man soxlawuma góor I don't care góor or not kon jarul ngay dugg si sëy waaye soo tëbee dugg si góor te yaa ngi wax ne soxlawoo góor kon sëy ba du dox that's the reality ku soxlawul góor nu muy bëggalee góor di dund ak góor te jigéen ñu bari ñoo dee développe rëy jikko bu rëy boobu naan soxlawuma góor I don't care góor or not that's fine but then lu tax ngay sëy ak lu tax ngay tëdd ak nit ñi di farantoog ñoom ñu di la yëg demal yaa ko yëg waaye daal sooy dugg si sëy noonu du dox soo xamal ne sëy bi yow góor gi wala jigéen ji sooy dugg si sëy ngay dugg ne soxla naa la I love you I soxla you maa pare pour dund ak yow soxla naa la I love you I need you noonu ngay duggee si sëy not like soxla huma la I don't care because kon doo mën a jël borom serious te doo mën a def jàmm te doo care you know you're like I don't care you know what I mean so yooyu daf dee indi problème yépp si wàllu jigéen ji daf dee rëy te fuuy du nangoo def jëkkatam xarit jëkkat ji dafa war a nekk sa xarit dafa war suy def dara nga yëg ko yow sooy def dara mu yëg ko loolu doo si mbir ne daf lay contrôle waaye yow soo gisee ngay xooxee loolu contrôle yow ngaa rëy te xamadi te war a faju àdduna léegi bi lu ne nit ñaamal nañ ko tudd lu baax lu ne fa xam tudd bu bon ak lu bon lu ne ñu wutal ko tudd bu baax loolu moo tax àdduna si mel nii léegi nit ki soo nekkee ak moom xarit sax xarit boo xam ne ngeen a jege lu muy def fa la koy wax te léegoo léeg nga koy wax ne ko bul def lii defal lii ndax du dafa lay déglu laygal leen ma vidéo bi léegi tey mu dagg sax caajut fi téléphone bi caajut léegi tey mu jeex laygal leen ma vidéo bi te séddoo ko parce que xamoo ku koy dégg kan la mën naa am yow soo koy déglu te faale ko am na keneen koo xam ne mën na koo dégg te lii mën na koo dimbale ndax man maa ñëw pour wecci suma xalaat ci community bi faj yeneen jikko yi ma jël ci community bi te baaxul ak nit ñi ñëw ñu defandoor ko ñu bokk joni ñu bokk dund bu xees bu mooy dund nii pour ñun ñu séddoo ko ñu mel ni man ñëw ñu bokk pour loolu la du ne man maa xam yëpp te man maa mat déedéet wax naa leen ko bu set damay jàng ci expert yi ñëw pour ñu séddoo ñu bokk njëriñ ni léegi yow su fekkee yaa ngi dugg ci loof bi te yaa ngi rëy te xamadi du dox loof bi dafa mën a war a mel ni nga comme sa best friend koo xam ne sa xarit boo xam ne ngeen a jege borom suy def dara xam nga fa la koy wax jànqatee nangam laay def jànqa nangam laa bugg a def borom sàngam laa bugg a dem maa ngi jënd nangam bii ndax ma jëndaale la ndax bugg nga wala nangam bu ma am nangam xam nga xarit bu baax sax noonu lay def koo xam ne xarit la rek ndax du koo xam ne nag sa jëkkër la wala sa jabar moo war a gën a jege moo la gën a war a jege dam xarit
lu muy def fa la ko war a wax yow looy def nga wax ko ngeen di waxtaanante te yow sooy def dara loo xam ne moom wax naa ne noo bébé bul def nangam wala foog naa nangam boo ko defee nangam ak nangam nga ko war a déglu waxuma ne all the time lu mu la wax ne nuure nga bàyyi lu mu la wax ne nuure nga bàyyi loolu gune sax du koy def ak waajuram yenn yi fu mu jaar nga challenge ko ne ko nangam ak nangam dafa des si loolu mu lay xaaye lan la nga ne ko ah bébé nangam de soo gisee ma di ko def nangam ak nangam wala nangam su ma ko deful nangam ak nangam te moom tam yenn yi daf la war a yërëm mu déglu la mu bàyyi la dafa des ci lim lay xaaye lan la waaye yenn yi yow danga war a déglu das the reality te dafa des ci li ngay déglu lan la again waaye yenn yi danga war a déglu moom tamit di seem yenn yi soo ko waxalee daf la war a déglu waaye yeneen yi luy problème bi mooy ñun jigéen ñi xam ne ñu ngi toog lu yàgg xamuñ kenn ku ñuy wax dara fa ñuy wax ne suñu xamee jëkkër du ñu wax dara te léegi soo xamee jëkkër dafa wuute ak bu nga xamutee jëkkër it's not the same jëkkër ji du mën a nekk di la seetaan noonu rek du la wax dara you know what kind of jëkkër is that like comme gune gu ndaw you know just topp la rek loo wax rek mu ne yes sir léegi jëkkër ji su la waxalee te nangu all the time lu mu la waxee doo nangu moom tamit dafay gis ne yow bëggoo sëy and stuff dafay commencé di cof suy cof ngay cof su yàggee sëy bi jeex parce que yow nanguwoo mu loof la right now mu nekk góor gu baax alaawuloo ko pour mu nekk góor gu baax yaa ngi koy kale that's the reality bi ko moom dafa feel like he's useless dafa feel like yow soxla woo ko he's useless daf lay topp rek di yëpp rek su guddi jotee mu yéeg la si kaw lal bi fenes but moom munta make a difference sa life munta def dara sa àdduna nekkoo di ko use daal you know like because you just not gonna use him you know allowing him to be your husband you know yaa ngi koy def comme ça sa boy rek topp sa gannaaw ba pare dangay bugg mu di la jëriñ di la dimbale si néeg bi waaye doo bugg su la waxee nga déglu ko waxuma tam moom mu nekk ku soxot looy def lu ne rek mu ne la non doo xam jàmm waxuma loolu de loolu soxot la loolu du kilif soxot la ak contrôle freak ak insecure góor gu gëmut boppam mooy def loolu góor goo xam ne gëmut boppam fay foog ne yow su la mayee freedom rek yow nga koy yàpp wala su la mayee freedom mooy ne moom xam du góor daf la war a toroxal contrôle la def la yëfi soxot loolu góor gu soxot la te si butu waxuma loolu de waaw xam nga li may wax looy def nga wax ak moom tàggu ko su dee xaaye na la yenn yi fu mu jaar nga bàyyi loo xam ne tamit xaaye na la ko te buggoo ko ba wala du loo mën a ba wala soo ko bàyyee nangam nga wax ak moom si njëkk ak teraanga lu si bëri su la buggee dana la yërëm te dana la déglu dafa des lu may xaaye lan la comme ni ma la ko waxee rek waaye yenn yi fu mu jaar nga bàyyi su fekkee ne nag yow doo ba kon jarul ngay dugg ci sëy tamit sëy dafa ànd ak borom buggut lii nga ba ko muy góor muy jigéen borom buggut lii danga ko war a ba muy ko góor ki muy ko jigéen ki sëy fa ànd ak loolu de moo tax ñu bari mënuñ ko yow góor gi léegi téléphone bi fay yow góor gi fa xam sa yenn jikko yoo xam ne nga ko war a ba su ko jigéen ji buggut wala su àndut ak sëy bi ak yow jigéen ji fa xam sa yenn jikko yoo xam ne nga ko war a ba su ko góor gi buggut wala àndut ak sëy bi that's the reality dugut pour jigéen ji rek moo ko war a def non pour yéen ñaar yëpp dangeen war a nekk comme best friend kenn ku ne di protect moromam di xool moromam lu ko naqadi mu moytu ko di xeexal moromam di protect moromam loolu mooy sëy waaye sëy boo xam ne ngeen mel ni ay jàmbur kenn ku ne lu ko neex def kenn ku ne du faale moromam kenn ku ne di naqadal moromam mel ni ay ennemi loolu du sëy man de mënuma façon sëy yooyu te duma ko def duma ko xaaja waaja def never ever ku ko mën nga def ko good luck waxuma ne du ngeen musa am problème ku nekk xam na ne sa doom yi sax dañ la dee naqadal normal problème waaye sëy boo xam ne ay xarit ngeen seen problème du rëy te du yàgg parce que kenn ku ne du nangu sax problème xapul kenn ku ne fay def jàmm simple it's very easy kenn ku ne fay protect sëy bi di def jàmm so loolu laa bëggoon a wax foofu si jigéen ji góor gi su ma waree wax mbiram bët set te vidéo bi léegi tey mu fay so yi ma wax nii yëpp si góor gi xam na si yu bari yu apply si jigéen ji maanaam góor gi moom doom yi seen wàlli doom yi apply si jigéen ji ma gaaw wax balaa mooy fay parce que góor ñu bari du ñu ñëw indi xaale doom waaye su dee góor gi dafa xamee doom
tamit di same thing wàlli doom ji li ma wax si wàlli doom ji apply na si moom waaye góor ñu bari duñu ñëw indi doom waaw léegi noonu la lu ma la ko waxee nii noonu la waaw góor gi su ñëwee dafa war a bàyyi xel jigéen ji comme nu jigéen ji war a bàyyi xel góor gi xaaral ma wax tuuti balaa internet bee fa xam balaa téléphone bee fay si wàlli góor gi rek in case su fekkee ne téléphone bi in case waa ku déglu vidéo bi te du góor nga xam yow góor gi danga war a support jigéen ji xaaral ma focus te gaaw balaa téléphone bee fay su daggee ngeen xam ne téléphone bi fay na caajut yow góor gi danga war a support jigéen ji nga def ko xarit bul ñëw pour di ko seetlu yow tam di cof di ko seetlu lu mu def rek nga def ko problème danga war a xam ne jigéen ji mu ngi yàgg a dund moom kenn te xamul góor kon léegi bu mu xamee góor dafa war a change dafa war a adopt si jikko yu xees yi so danga koy muñal nga def ndànk nga calm down ngay naxanteeg moom di ko won loob ak mbugeel di naxanteeg moom su demee ba xóolu la dëgg rek dana setul dana give up dana bàyyi yeneen jikko yëpp mu focus si yow mu yaakaar la waaye léegi moom dafa miin di dund moom kenn dafa miin di yaakaar boppam miin di dund moom kenn léegi yow ñëw nga doo expect mu tëb rek ci peelu jébbalu si yow everything just like non dafa des ak i jigéenam waaye yenn yi jigéen ji mun naa nekk di cof di dund like comme nu mu daan def ak a def yeneen jikko yi nga xam ne moom la daan def moom la xamutee woon dafa des ak i jikkoom ak i jigéenam yeneen jigéen ñi dañ xam yeneen jikko yu lëndëm te bon te dañ ko war a bàyyi balaa ñuy dugg ci sëy sax loolu taxul may wax but I mean just like for example comme suma maas yi dama miin jënd shopping online pour néeg bi wala dem as da xenu shopping yi sorry Lidl te xëy na su ma xamee jëkkër damay war a wax ne bébi nañ dem shopping wala bébi dañ ñuy shopping si néeg bi pour yow nga feel ne yow bokk nga si néeg bi léegi you see what I mean loolu sax ba tey yaa ngi boole góor gi si néeg bi dan yow ngay just shop rek bàyyi góor gi mel ni xamoo kenn for exemple yu ndaw yooyu boo ko si boolee dafa des ak i góoram su fekkee dafa ñëw pour sëy ak yow ak nekk yow si jàmm ak support la dina kontaan su fekkee góor goo xam ne dafa ñëw pour dimbale la mun naa xalaat ne kii lu may waxee mbiri shopping bi dafa bëgg man ma jëndal ko shopping bi wala lan fekk sax xëy na du loolu dafa bëgg nga dimbale ko waaye war nga koo jëndal shopping bi tamit parce que danga siy lekk waaye moom tamit xëy na warul laa bàyyee shopping bi yëpp su fekkee ne moom mu ngi am xaalis boo xam ne mun naa jënd léegi daf daan jënd léegi ñëw nga ngeen séddoo ko soo jëndee bi yoon beneen yoon moom mu jënd something like that dafa des ak i góoram ak góor gi ban xaalis lay xam ñaata lay xam ak ban façon yu góor la ndax dafa bëgg moom mu tekkoo ba shopping bi yëpp wala dafa bëgg bi yoon bu soppee yow beneen yoon bi nga sopp or something like this I don't know but jigéen bi daf la war a include te su fekkee moom nekkul di la include yow danga war a include yow nga ko war a wax ne ko baby sooy sopp next time nga wax ma ko ma jënd dama bëgg di def di la jox xaalis ngay sopp su fekkee ne newut di la ko laaj tamit nga jox ko xaalis bi rek kon del transfer xaalis si banque account am bi kon weer bu nekk suñ la fayee wala semaine bu ne buñ la fayee nga transfer xaalis si banque account am bi pour lu muy def lekk ak lu muy def si courant gaz mbiri néeg bi daal pour moom tam mu mun laa gisee as a góor wala nga ne ko man dinaa mën di fay courant ak gaz wala man dinaa mun di jënd lekk yow nga fay courant ak gaz wala man dinaa mun di def lii wala su la neexee nga def yëpp dafa des liggéey bi nga xam rek ak xaalis bu nga xam waaye su fekkee yaa ngi ñëw si jigéen bi tam doo ko dimbale mbala nga di ko dimbale lu tuuti ba ñàkk te yaa ngi liggéey jigéen bi daf dee fiil ne yow da nga ñëw pour use ko yow da nga ñëw pour hello thank you love you too jigéen bi dafay fiil ne da nga ñëw pour dimbale ko ñëw pour nekk real husband dafay fiil ne yow da nga ñëw pour use ko mu lay toggal ngay lekk ak di ko xéeg guddi gu ne that's the reality yow bu doon yow yaa jigéen ji sax loolu ngay fiil di ko bitim réew fii nga dëkk fi si néeg boo xam ne yaa ngi xam néeg ba pare yaa ngi xam lekk ba pare yaa ngi xam jigéen jooy xéeg loolu xaalis bu bari la waaw kon yow yaa ngi koy xam fu free te jigéen yu bari lañ dee xalaat ne góor ñi dañ dee ñëw pour xam loolu fu free moo tax ñu di leen takk but not pour dimbale leen support leen nekkal leen fa comme jabar boo xam ne nga koo bugg dëgg ni nga koy def parce que ñun ñëpp xam nañ ne suñu xamee jabar buñ bugg ñun suñ góor ñi suñu xamee jabar buñ bugg dañ koy jëndal yére jëndal fayal fay luwaas toppatoo ko suñ lay takk sax fañ lay may xalal ju bari aka may la or jëndal la dara lu seer daal yow la téléphone wa eva di la look after ku ne xam ne suñ góor yi noonu lañ mel suñ buggee jigéen nañ waxante dëgg léegi góor gi su ñëwee si yow te néewul di def loolu yëpp dara jos mel ni moom daf la sarax takk la
yow doo mën a nekk jël góor googu serious loolu tam daf dee indi problème. soo góor gi su ñëwee su fekkee dëgg moo ko indi ñëwul pour use la daf la ko war a won mu nekk góor guy provide di la dimbale suy liggéey suy xam waxuma ne mu jël yëpp jox la ko ba du mën a dajale dara parce que fii bitim réew dañ waxante dëgg man nekkuma ni ko soxor de waaye na la dimbale boppam yow tamit nga dimbale ko dimbale sa bopp ngeen plan life su ngeen ko defee dina dox waaw. waaye góor gi su ñëwee ba pare ne du la dimbale mbala mu lay dimbale lu tuuti ba ñàkk mbala mu nekk góor goo xam ne soo waxee mbiri xaalis rek mu mer loolu tam daf dee indi problème. xaalis waroo koo ragal waroo ko def ku tudd turu xaalis rek nga mer jigéen bu la tudd mbiri xaalis rek nga mer soo koy def sëy bi du dox parce que jigéen bi daf lay gisee ennemi parce que xaalis bi is nothing is just pour ngeen fay courant fay ndox def leneen dafa des ak i jigéenam. xam na jigéen yoo xam ne seen life yëpp yàq xaalis la parti yàq xaalis you know waxuma loolu waaye su dee jigéen boo xam ne dafa dëggu te xones yow danga ko xam defoo téléphone bi dina fay bu fayee ngeen xam ne caajut soo léegi tey mun naa fay anytime waaye damay dem moo tax jarul caaj may dem su ma ko caajee duma dem fii laay xendu su fayee ngeen xam ne looloo tax ngeen jéggal ma soo jigéen bi yow soo ko ubbilee bunt pour mu nekk jigéen bu baax rek moom dina nekk jigéen bu baax su fekkee sëy moo ko tax a jóg waaw parce que yow soo nekkee góor bu baax di ko support di ko déglu di ko yërëm di ko support lu ndaw loo mën ci xam nga jox ko ci wàllam dina la respect def la ngay góor waaye su fekkee ne yow doo koy support te doo ko wan love fay feel like dafay nekk di cof di jaaxle dafay tiit du mën a relax mu nekk jigéen bu baax parce que dafay tiit dafay xam ne love bi baaxul kon nag jarul may relax bi ko love bi baaxul soo dafay nekk di mer di protect boppam di mer di wax jigéen suy nekk di mer di xultu su dee jigéen ju la nopp la laa wax de jigéen ju la bugg suy mer di xultu is not like daf la buggut wala dafa bëri xay daf lay wax ne la bàyyi li ngay def pour ma mën laa loof defal jàmm ndax ma mën laa jox mbugeel te daf la bugg moo tax muy xultu by the way loolu la nit ku ñuul xamul nit ku ñuul xamul loolu nit ku ñuul xamul ne nit ki su la nobee suy xultu muy góor muy jigéen sooy def loo xam ne baaxut muy xultu it's not like dafa bon wala buggut la is bi ko daf la bugg mu ngi lay wax ne la maa ngi dee dimbali ma de baxal li ngay def ndax ñu mën a xam jàmm loolu la lay wax xultu yi loolu la xultu yi mooy ne baxal li ngay def pour ñu mën a xam jàmm maa ngi dee dimbali ma baxal li ngay def ndax ma mën laa woon mbugeel baxal li ngay def ndax ñu mën a continuer mbugeel gi nit ki su demee ba xultuwut waxul dara mooy ne buggut la te mu ngi pare pour dem mu ngi préparé boppam pour bala moo tax waxatu te yéen loolu ngeen bugg ngeen a bugg nit ki su meree bu mu wax waxuma wax yópp de borom fu mu toll mu ngi xultu lu ñàkk fayda ne per waxuma loolu aka di wax di la disrespect di la saaga di la xas xeer waxuma loolu de waaye nit ki su la nee bi nangama nangam nga ko war a déglu te xam ne mu ngi lay wan ne dimbale ma alaaw ma pour ma loof la dimbale ma pour ma mën laa bugg dimbale ma pour mbugeel gi continuer bu ko yàq fa mel ni moom mu gis dara luy ñëw si mbugeel gi loo xam ne baaxul mu naan la stop nañ ko bàyyi nañ ko xaaye bu mu ñëw waaye doo ko gisee noonu ngay nekk di defanteeg moom fireeku di defante borom di gën a jaaxle di gën a tiit di gën a luus xub yaakaaram si mbugeel gi di gën a yàqu ba far mbugeel ga ne ko sox dee ndax mbugeel flóor la te jàmm ji ngeen di def mooy ndox mi jàmm ji su ngeen ko baxee su yàggee fay ne ko sox dee ndeysaan wow ba dee balaa caag def leen jàmm ji la su keneen ki di wax na ko keneen ki déglu ne ko baby ok nañ wax what do you want or what was the problem mu ne la nangam ak nangam góor wala jigéen yéen ñaar yëpp a war a def loolu su dee góor gi mooy xultu tamit na ko jigéen wax ne what happened what's the problem why you not happy mu ne la nangam ak nangam moo ma jaaxal wala nangam su xultuwul sax parce que am na ñoo xam ne mënuñu xultu meluñ ni Ami Jóob dañuy noppi rek fekk ñu ngi dee waaye yow di nga gis ne kii am na lu ko naqadi dofoo nga ne ko baby what's happened muy jigéen muy góor nga laaj moroom ki ne ko what's happening lu xew fa mel ni ngaa mer wala fa mel ni kontaanoo fa mel ni something is going on mu ne la waa nangam ak nangam nga ne ko oh don't worry nangam ak nangam ak nangam moo tax nangam ak nangam wala nangam ak nangam dina demee nangam wala dinaa ko ba wala nangam nangam nga wax ak moom ci njëkk ak teraanga lëng ko fóon ko dëfal ko ne ko bul mer bul jaaxle waaye su fekkee ne li ras nga de yaa ngi wecc sa kanam gi de ceeñ nga de
tey moom nga xëyee ras lii lan la ni mbala nga just ignore ko ba xam nit ñu feebar te mën a defante ñoo xam ne bu ñu la gisee nga xëy ras wala nga xëy unhappy fañ lay gën a unhappy gën laa ras mbala ñuy xaqataay play music di la ñaawal. Oh no, community bi is sick. Community bi is impossible pour nga xam loo bu baax fa jafe. xanaa nga am saas nga tasee ku baax waaye nit ñi ngi fiy tasee. Oh, it's crazy. fa nekk nit ñoo xam ne dañ dund métit ba seen xol yi concret si métit ak defante. ñun ñëpp suñ problème bi métit yi ñuy dund buñ dexee gu ne la mooy ndeyu mbill gi. su wàññeeku woon rek nit ñi nañ commencé di xam jàmm. xale yi nañ mag xam nobel yu baax xam xaduna bu baax nobel or not. gi nga xaduna bu baax it's not just nobel waaye xaduna bu baax soo ko mënta xam doo xam nobel bu baax loolu la nit ku ñu xamul tamit. yépp a xànd xaduna bi jàmm ji ak xaduna bu baax bi ak xaduna bu dëggu gi ak nobel bu baax bi ak jàmm ji ak xaduna bu yépp a xànd lay des. it's not just about nobel bu baax non. fu mu jaaree nga dund dëgg dund jàmm nobel or not and then soo xamee nobel boobu dina nekk dëgg dina nekk jàmm. léegi tey mu dem mais li ngay wax am na solo torop jërëjëf. vidéo bi naa ko post ma paree naa ko post ci Amie Olof YouTube channel bi ak beneen waxtaan bu am solo bu ma defoon keroog tamit démb sax laa ko def post naa ko ci Amie Olof YouTube channel bi mu ngi fa te bii tam dinaa ko post koo xam ne bii raw na la incha allah nga seetaan ko foofu. léegi tey mu dagg su ma xee boo dagg vidéo bi balaa moo dagg jërë ngeen jëf. yal nañu yàlla may jàmm yàlla may ñu fanu gudd ak wér-gu-yaram yàlla may ñu gëm suñ bopp bugg suñ bopp respecté suñ bopp ba nga xam ne suba suñ xëyee danay yar suñ bopp jàng di wax dëgg di def jàmm di ko wax ak jàng di nangu dëgg. bul nangu féeg bul nangu lu baaxul te bul ko def te bul ko nangu waaye jaru xuloo jaru xeex jos waxal ci jàmm ak njekk ak teraanga rek. jàpp ci yàlla te focus lu baax loo war a def te bugg koo def nga jàpp ci yàlla te dem te def ko bul ragal te gëm yàlla te gëm sa bopp su la yàlla su yàlla xàndee incha allah danga ko xam nañ leen gëm suñ bopp rek te gëm yàlla te keep going continuer di dem keep going buñ give up suba suñ xëyee rek nañ jàng lu baax lu xees waaye buñ give up di dellu gannaaw di jàng lu bon lu xees non lu bon loo ne rek soo xëyee na nga ko bàyyi di wut lu baax loo koy weccee. te soo xëyee na nga suba su ne na nga wut lu baax lu xees loo xam na nga addicted si lu baax bul addicted si lu bon te bul nekk di dellu gannaaw di jàng lu bon loolu xalkare la non bul xalak sa bopp fonkal sa bopp gëm sa bopp focus gëm yàlla gëm àdduna gëm sa bopp focus. te xam ne situation bu nekk dafay change situation boo xam ne ni muy demee neexul la doon woori dina change soo nekkee di def jàmm di ko wax rek te gëm sa bopp rek te focus su yàggee rek dara dana la fa fekk lu baax wala dara dana xew loo xam ne mooy change situation bi incha allah 100%. just gëmal sa bopp rek te bul give up te bu set soo xëyee nga jàng lu baax lu xees situation bi dana change ay su weeru God incha allah dana change gëmal sa bopp rek noonu la. loo bugg a dugg lu baax lu ne rek dugg si bul ragal yal nañu yàlla may wér gu yaram fan wu gudd wërsëg bu ñu jig jàmm